Rewmi 24 TV. Bismillah dalen ak jàmm ci xibaar samedi 30 mars 2024 Omar Sow yëkkati ay révélation jëmale ko ci njiitum réew mi moom mi di Omar Sow mu doon ay révélation yoo xam ne yu doy waar la ci présidentielle 2024 yi ñu jëm moom mi di Omar Sow ma ngay xam leen rek le 24 mars bi ñu génn di présidentielle Sénégal ki nga xamante ne mooy première dame Marème Faye Sall ak ki nga xamante ne rek moom mooy Macky Sall ñoom ñaar kenn voté lu ci ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba seen candidat bi moom mii nga xamante ne mooy Omar Sow moom mooy yëkkati yooyu le kàddu ma ngay xam ne Macky Sall voté lul ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba di candidat wam ci présidentielle 2024 yi moom mii di Omar Sow moom moo ko yëkkati mu doon ay révélation yoo xam ne ñu bari rek ña ngi ciy am ko jiixi jaaxa ci Omar Sow waxam ji naka la def rek ba xam ne première dame ak ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall voté luñ ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba seen candidat bi